li ma leen di dimbalee mooy li yàlla wax rek li yàlla wax rek bu ñu jël alalu jàmbur yow li ngay jël moomoo te xanaa xamoo ne da nga dajeeg sa borom sa borom ki nga dagg poosam gisul la waaye yàlla gis na la yàlla mi la gis noté na ko qul innal mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaloona yàlla nee na dee mi ngeen daw lu ngeen koy dawee xanaa ki la dàq ngay daw dee day dajeeg yéen daw ji topp leen bu fekkoon ne dalaa topp na ngay daw rek muy daw rek kon du la gaaw a jàpp waaye da ngay daw yàgg ne jësu mu ne la maa ngi nii nga ne ko yow kan mu ne mën a dee acca nañ dem dangaa defe ne man nga maa raw su la jëlee nag yóbbu la ci loxoy sunu borom nag dana la solo lépp loo defal loo def ci lu baax dana la ko wax loo def ci lu bon dana la ko wax loo def ci lu ñaaw dana la ko wax loo def ci lu rafet dana la ko wax lépp yàlla dana la ko solo kon kay nag yiw itam da ngay bàyyi xel sa borom waaye bul fàtte yàlla kenn du ko fàtte boo ko fàttee mu taf la fële nasullaaha fa nasiyahum waaw boo fàttee yàlla mu taf la fële yow itam kon nag du noonu nañu xam ne poosi jàmbur yañ fay dagg yàmbaay yañ fay jaay caga ja fay nekk yooyu yëpp di ko nëbb sëñ Muntaxa jarul nëbb parce que yàllaa ngi lay gis waaw yàllaa ngi lay gis nañu dimbali kilifa yi ci yàlla ji nañu dimbali sëñ Muntaxa ci yàlla ji xam ne lu fa waay def yàlla gis na ko te yàlla dana la ko fay kon nag nañu bàyyi xel la ñuy def te la ñuy def ci dëkk ba te jaaduwul borom dëkk ba du leen ko baal waaw kon nañ def lu jaadu du leen ko baal nañ leen def lu jaadu rek moo gën a rafet. keroog it gis nañu yenn sorti ci nga xamante ñoom lay waa Touba yi ndax période bi ñu nekk ñëpp xam nañ ci période nawet la. Touba bëri na lool ndox am na sax ñu génnoon ci gox bi nga xamante ni taaw na mais ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ wala boog ñi nga xamante ni yàlla may na leen kàddu boo xamante ni bu ñu waxee autorité yi dégg leen ñoom it nañu génn pour soutenir leen ci kàddu boobu. mais rek bu fekkee dinañu mën a génn waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi à ce que ñu jàppale leen pour ndox moom nga xamante ni moom moo nekk seen bërëbu kër yi ak gan yi nga xamante ni war nañu ñëw buñ ci mënee jàpp rek waaw lu ñu wax ak autorité rek na leen gën a kon tant ay tey yow nga xam ne yow yaay staff Iran ñëpp xam la macha allah am nga kàddu goo man daal nag di ma wax Iran moom a gën a di ma wax oustaz daal neexuma moom barki yàlla neexuma moo gën a tegginu waaye neexuma man daal Ibrahim kay teggin na Ibrahim kay baax na Ibrahim xaritu yàlla kay baax na waaye moo gën oustaz yi xam nga damay xale yi ne leen loo xam ne boo meree doo ko waxati soo kontaanee bàyyi ko dégg nga tey yaa ngi ni oustaz Iran soo meroon da nga naan Iran yow mii laa wax doo wax oustaz donc li nga xam ne nii boo meree boo meru yëpp da nga ko jaarte rek comme jigéen da ngay mën a la tonton nangam bu la meree ne la yow mii laa wax quoi yow mii laa wax loolu lépp dafay am su ko defee ñi nga xam ne génn ñu ñaan ndox mi nga xam ne mooy ñëw Tuubaa nu ñuy def ba yàlla dimbali leen ci ba gan ñi am fu ñu nekk moo ne yàlla de mënal na ko bopp yàlla mën naa bañ a taw boobaa mën naa taw boobaa lépp yàlla mën na ko nañ ko ñaan rek waaye autorité yi itam nañ ci def pexe parce que loo xam ne yow alal ji nga am ba ngay dee du jeex def ci lu baax seetal lu baax loo xam ne boo ko ci defee dana la jëriñ alal ji nga yor du jeex nga bëgg koo yore caaxaan tappale ay jigéen ay sàngara ay mandi boo demee am na ñoo xam seen consulateur ay sàngara rek a ci ne sàngara rek lañ ci def waaw ay lu bon rek la ñuy jëfandikoo ci alal ji yàlla leen ko jox kon kay nga def ko ci Tuubaa ji nañ ko def ci loolu dimbali ñooñu nga xam ne ñaan nañu njëkk yàlla leen yàlla dimbali yàlla leen yàlla dimbali ba nga xam ne ñëpp danañ ci taxaw ba yàlla defar lépp incha allahu taala mooy solo bi. dafa am benn mbër bu jël alal jël avance jël 1 million yóbbu ko si jumaa bi ñu jàppale ko tabax bi ñuy tabax jumaa jël jumaa Grand Yoff dafa am benn commentaire bu ma dégg bu ñëpp di laaj mooy xaalisu mbër
ndax dagan na yóbbu ko si juma yow sax nga boo amul lenn loolu si leeral rek. déet man kay man awma lenn lu may wax man daal boo ma waxee oustaz du ma la tontu li dégg nga gis nga mbër dagan na ñaari mbër ñaari nit ñu tegal leen xaalis ne leen kaay leen bëre ku daan jël ko loolu dagan na li bon kay nga teg ma teg ñu bëre ma daan la jël xaalis bi carte la nga daan ma jël xaalis bi carte la lépp loo xam ne kenn ku ne dangaa teg ñu gañe ko kenn ko jël ko koo carte la waaw waaye lépp loo xam ne dañ laa tegal ne la kaay ñu tegal la yàgg kii ngeen bëre yéen ñaar ngeen d'accord ba ci somme bi ngeen d'accord ba ngeen bëre kooku daan yaa moom kooku dagan la ciy problème kay mooy yaramu neen ya ak jigéen ñaa góor ñay daje ñoo fa doon ci yaramu neen am na fu ñu ko mën a delloo boo demee ci tool yi ñuy bay dañuy sumeeku waaw dañuy sumeeku ba def yaramu neen bi ñiy roose di roose ñiy bay di bay ñaq wi jàppaleen loolu mën nañ ko faa delloo waaye góor ñi jigéen ñi jaxasoo waxtu julli jot duñ julli loolu lépp dañ koy seet tenir ko compte ci ñi nga xam ne ñoo def loolu dañoo war a bàyyi loolu xanaa boo nekkee ci mas naa dégg ñu ne Modou Lo julli jot na ma dem julli ji waaw mais tey bay gis nga ko tey gis nga yàlla boo ko cëralee bu la cëralee nga doyal nañuy cëral yàlla mënuñoo weesu nit ay nit dong lañu duñu rab duñu dara nit lañu te yàlla dañoo bind pour ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni maa bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma taxuma bindeel yàllaa ñu bind kon nañ jaamu yàlla loolu moo gën a rafet su julli jotee nañ dem julli ji waaw mbër mi nga ne ma nu muy def ba julli may la waaw xanaa bu ñëw mënta yor yàpp su julli jotee mu sol garaam boobu bala mu sol bologam julli waaw buñ demee nag ba nekk ci làmb yi nag ba nga xam ne mu ngay commencé bëri kooku mënu faa julli waaye bu paree na dem julli ji waaye duñ julli dañoo ne ci commentaire làmb ji diwoo man diw mënu ko waa ji daf ko dafa tarxiis dafa nangam rek la ñuy nekk duñ julli timis duñ julli géeye duñ julli suba duñ julli dara nit ñi léegi damaa defeen dañoo dof waaw yàlla ji waxatuñ ci dara lu leen neex rek la ñuy def léegi nag bu dee loolu la du sotti nañu jox yàlla lim moom moo gën nañ jox yàlla li mu moom waaw kay dañoo wax ne yonent bi yàlla dañu di ko tànnal ci askan bu mbokk ci maamam waaye daa dafa am ustaas bu génn ci politicien yi journaliste la sax ñu seet yi fekk majaal di lim maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu génn faire sorti ne ni muy limee maam yonent bi boobu ko limee noonu parce que dañu dund am ñi naa am fabre nag yaa nekk ci toog ñuy challenge maam yonent bi day diw nii comme moo wax ci bin murra bin kaaf est-ce que loolu jaar na tey ci Sénégal sallallahu alayhi wa sallam maam yonent gis nga lawal ki ko taalif xalil daf koo taalif ba pare ni ku ci gis yàqu-yàqu fa aslixuhu na ngeen ma ko deferal nit matul lawal ki ko taalif xalil def na ñeen fukki at ci taalif téere ñeen fukki at tëju na génne lawal sànni te li tax mu génne loolu dafa am benn bés benn atte mu nekk ci ñuy atte moom naxu la jàng grammaire ñuy àtt ci fiq mu dugg ca ñu ne ko yow fiq du sa wàll demal ci grammaire bi mooy sa wàll mu mer ci loolu dem tëju xoolal tontu bi mu tontu dafa dem tëju 40 ans taalif ñaari téere yoo xam ne kuy doomu soxna ñaari jàngoo ko waaw ñaari téere yoo xam ne kuy doomu soxna boo góorgóorlu doo ko jàng lawal moom xëy na gaa yi ci naat waaye saani non saani mu lawal mu taalif benn téere bu ñuy wax lawal mooy xaaj bu njëkk bi saani mooy xaaju ñaareel mu taalif ko ne ku ci gis nag erreur boo xam ne def naa ko ci fa aslew mag ñi noonu lañ daan def soo gisee erreur rek nga defar ko waaye doo nekk ci télé bi wala nga ne ci rajo bi wala nga ne ci internet bi naan wuy dafa juum warta wax lii di dafa juum di ko juum kay ku yow ne nga dafa juum na ku juum kay dañ koy gàgganti bu rafet waaw yow xam nga ne maam yonent bi da ciy juum
nga indil ko ndànk ne ko ah man kat nangam waaye doo ko def noonu da ngay dem ci internet bi coow lu dul jeex wax ju dul jeex ñu indi ko loolu baaxul